بنتي داخنا بنتي داخنا من ما عندي سالية مني سالية سما ما مكان موضوع مالك موضوع مالك سي بلادي عبدو بلادي عبدو سي فبايام تخوون بايام تخوون تنكم نمو دور وخي نمو دور وخي بريو مي تولو سي ديغانت بريو مي تولو سي ديغانت والله موضوع وخي نا نورو موضوع وخي نا نورو دي ما نكوي سالية ما نكوي سالية ما نكوي نيانال ما نكوي نيانال ما ديكو فاتاني ديكو فاتاني لا عرب دي نينا عرب دي فاحنا من سابع أبوه فلا ظلم من سابع أبوه من سابع أبوه فما ظلم فما ظلم كنيرو بايام كنيرو بايام تونو Don't take on bag. Take it at the summer. Take it at the summer. دبل دار موضوع لماذا؟ لماذا؟ بقوا موضوع لماذا؟ بقوا سلا بقوا مصنوع بقوا حقوا بحمام نكو دبل دار نكو دبل دار جايكو دولي جايكو دولي جاي السنغال دبل دولي جاي السنغال دبل دولي منكو والله منكو والله بو أبلاي واحد دبل نيغا دب أبلاي واحد دبل نيغا دب دوجو نور دوجو نور كده عبد الجوف عبد الجوف بو دفن نونو أبلاي واحد نكون بموجود يا بولاهي بموجود يا لاهي نكون يا لاهي نكون يا لاهي بموجود يا بولاهي بموجود يا لاهي بمنيوي بمنيوي نكون من كونسيل كونستيتيسيون نكون من كونسيل كونستيسيون بيبي ميجالي بيبي ميجالي نيو بوكو دافلو نيو بوكو دافلو لو خامني لو خامني دافوول دافوول نيو بوكا سامو ريبيتاسيون ريبيتاسيون نيو بوكا سامو دينيتيم بوكا سامو دينيتيم مو ديمي سا مو ديمي سا لا سابوبا يلا
momadou diaw moneko momadou diaw wax ko ne joge dakar joge dakar andak ay gangoro andak ay gangoro mune dama no setti la dama setti la dama lo bubu dama lo bubu ba defal la ba defal la ala dama do moneko ala dama do wax ko ne jengel suma tere jengel suma tere yobou ngako yobou ngako lo doyna set satu nuan aduna satu nuan aduna fakku nuan aduna fakku nuan aduna amna ben borom xam ba amna ben borom xam ba bu dekk fouta bu dekk fouta ma xam ko bu baax fakku xam ko bu baax li may wax ni li muy wax ni amna ni fi tok amna ni fi tok fek na ni may wax fek na ni mu wax ci demane ablaye wad demane ablaye wad tourne yum ben def tourne yab da def bam demé ci koka bam demé ci koka sen angolo yi dis yoy sen angolo yi dis ak dis yoy la yekati yoy la yekati mu dox ko sen dox ko sen boba sen bi demal xam lu ci ne dem xam ci ba dem mu yekati ci xaliss ci posam xaliss ci posam jox ci la ko appelé ba sa appelé ba mu jox mu jox ko mbolo ko jox ko mbolo ma fa jottam yeb lolou dignité la lolou dignité la wonne wonne wonna ko ne li ngeen soxla li ngeen soxla ak lima soxla ak lima soxla du ben du ben de appelé wa de tok bu sa kanam appelé wa de tok bu sa kanam xol bâtiment bi xol bâtiment bi mu ne ko kan moy sa arsité mu ne kan moy sa arsité gor gui re gor gui re mais ñoon bu na ñoon ay roy té ay roy té am lañu parce que sen amul mi dis ñoon dis ñoon gerla de gerla de bu fekke boko jëlé bu fekke boko jëlé ba nopi deug ba nopi deug da ku nopi deug ba nopi deug seytane bu nula nula seytane bu nula esat bu nula kon ñoonu kon ñoon ñun doomu daara yi doomu daara am nañ ay roy té am nañ ay roy té dañ roy ci ñoon dañ roy ci ñoon ñun ñepp xam nañ ñepp xam nañ Babacar Carlos Mbaye Babacar Carlos Mbaye Carlos Mbay Carlos Mbay demane Abdou Diouf demane Abdou Diouf amna ñi fi nek amna ñi fi nek xam nañ ko xam nañ ko be Abdou Diouf di soga tok soga tok jël na ko fi soga jël na ko fi soga ci serigne bi ci serigne bi balis la ko dox balis la ko dox xaliss xaliss mu ne ko Abdou Diouf neena ko Abdou Diouf neena ma dox la li ma dox la li nga ñaanal ko nga ñaanal ko serigne bi la ko ubbi serigne bi la ko ubbi mu ubbi mu ubbi mu ne ko tejal mu ne ko tejal mu tej mu tej soora na la ko saxlo mu ne ko sen chama de sen journali soora na ngana ko soxla wu ma li soxla wu ma li ñana rew bi ñana rew suma wadu kat la suma wadu kat la non lay wara def non lay wara def nitu yalla nitu yalla day tour ci aduna day tour ci aduna lolu lolu nañ ci gor gor nañ ci gor gor atté kat yi nak atté kat yi nak ñu ko waxon na ci dembu yonen debi yonen ci waxon na ci dembu القدات ثلاثة ثلاثة أتكاد نقلم قاد حاديان في النار حاديان في النار وقاد في الجنة وقاد في الجنة من أتكاد نقلم أتكاد نقلم نار يبنى نار يبنى سفر لنجم سفر لنجم كنكي كنكي موي دم الجنة موي دم الجنة موي كيما خمنا موي كيما خمنا خمنا دد خمنا دد مو أتى دد مو أتى دد كوكو الجنة كوكو الجنة لنجم كيما خمنا كيما خمنا خمنا دد خمنا دد مو أتى فين مو أتى فين سفر لنجم سفر لنجم كيما خمنا كيما خمنا خمون دد خمون دد way atena mu tombe deug tombe deug safara la ni safara la ni yeen bo xamna ni ni am ci ba xam ni yeen ci bo xamna li su ko defé nak ko defé nak ñu gor gor ñu gor gor rew mi dafa metti de rew mi metti na de suñu leene sokon tawla sokon tawla sokon tawla sokon tawla 5000 francs gagné 5000 francs ngay ngay ci ci dem ñu ba do atanu ko da do atanu lolu de buñ la né kawla zigaso kawla zigaso 25000 francs 25000 francs lolu bu ba do atanu ko da ba do manu ko de man ma deglu ci télévision bi ci télévision bi ñu né ñu né dara yokku dara yokku pass yokku pass yokku diw diñ yokku diw diñ yokku computer yokku computer yokku sugar man sopla yokku sopla yokku lolu bok bok da gi am de bok da gi am de kilo soble kilo soble teme teme ak juroom ben ko ak juroom ben ndax lolu balu mu nako ko balu mu na ci jëm lu bari nang gor gor nang gor gor ni dimbalé ba doolo yi dimbalé ba doolo yi nang gor gor nang gor gor jaay doolo bi fi nek doolo bi fi nek ñu wañi ko ñu wañi ko Maodo bokk na ci limu wax Maodo bokk na ci limu wax mu ne Sénégal yépp mu ne Sénégal yépp mu ne digante digante aji semor aji semor ak mam gor gui geey gor gui geey mam gor gui geey mam gor gui geey mo wiyel aji semor mo wiyel aji semor ñaata at ñaata at ñu du ko wax ñu du ko wax mam gor gui mam gor gui aji semor aji semor ñaari at ñaari at lu ko upp lu ko upp mam gor gui mam gor aji semor aji semor ñu ne ñu ne manam menace de mort menace de mort ñaata nit do ci de do ci de ñaata lañ ci ñag ci ay milliards ay milliards ñu tok benn bëss rek ñu tok benn bëss rek ñu ne wiol amut ñu wiol amut
ريول امول ريول امول مناس دمور امول مناس دمور امول لي دا فاميتي دي لي دا فاميتي لي مومي جي ريومي لي il faut ñu wax li parce que nak ci nañ la ngoo.